Cheikh Mouhidine Ibn Arabi wax na ni maa ngi wër benn bis ci kaaba gi benn waay nekk sama gannaaw dëgg ci sama armal ma dabaatal ko geesu ko xool ko xam ne kii bokkul ci way dund ñi aji dee la woon ma ne ko dama ne yow nitu fan nga bala ma laa laaj nitu lan nga kañ nga jóge woon adduna mu ne man ñetti junni at ba ma jóge adduna ak léegi mat na ko gis nga roox yi dëgg mën nañuy dellu si adduna geneenu dellu si dégg naa ñuy wax ne am na ku ñëw àdduna ay yoon te ak suut ci doom ci nit ku ñuul loolu lu ñu war a déglu lool lan tax dafa am lu dend ak moom te du dëgg am lu niroog moom te du dëgg te am ay nit ñi sa nekk li ñuy wax ci arab tanasukul arwaax wala li ñu mën a tuddee ci tubaab la doctrine de la métempsycose nga xam ne niroo naag xalaat bi yenn ci sunu mbokki séeréer yi di am gëm ne nit ki day juddu bu dee ruu gi day fekk keneen kuy judduwaat mu dugg ca ruu googee ni ko séeréer si gëme ñoom dafa gën a lëkkoo jëmm ji ba nga xam ne nee ñu bu ñëwee nga sàkkal ko benn màndarga koo xam ne kii ay doom day faral di faatu mu am doom benn mu dagg ci baaraam bi tuuti wala mu gaañ ko sàkkal ko màndarga léget boo xam ne du raaf day feeñ bu judduwaatee day indi léget booba waaye dootu dee ñoom noonu lañ ko gëmal docteur métempsycose ci tanasuxul arwaax mooy tanasuxul arwaax moom ni mu demee dañu ne nit ki bu juddoo ruu gi jaxasoog yaram wi yenu ko muy dund benn mu nekk ci yoonu jub wala mu nekk ci yoonu dëng ak nu mu mën a nekkee waxtu woo xam ne dund na ci adduna ba am expérience xam lu bari mu dee ruu gi beneen bakkan di juddu ruu gi dem dugg sa booba waaye jaar gi mu jaaroon ci adduna dana xam ne yoo xam ne ku njëkk ka ca la ko xamee woon bi mu duggee ci kii ànd ak xam-xam boobu nga xam ne kon ruu gi mën na ñëw nangam yoon te waxtu wu ñëwee gën a xam di gën a xam ba muy àgg nekk ci wàllu yi ba muy àgg ci nekk yonent ñoom dañoo gëm ne kon ruu gi day ñëw ci jëmm ji di jaamu muy gën a sell di gën a sell ba am sellaayu jullit dëgg bu gëm bu dellu siwaatee am sellaayu waliyu dellu siwaat am sellaayu yonent ba muy jeex mu dem nag àjjana bu ko defee ruu gi nag set bu ko mën a may mu mën a xéewlu mën a bànneexu ci leeri suñu borom mooy àjjana ruu yi nga xam ne it dañuy dugg ci jëmm ji sàggan ruu gi di gën a tilim di gën a lëndëm di gën a ñuul di gën a ñaaw waxtu woo xamee ne borom dee na ruu gi di dellu siwaat day fekk tàmm na ñaaw yooyu ak bàkkaar yu bon yi ak topp bànneex bi day dem ci beneen jëmm bu gën a yées di ko def ba mu àgg ci ruuxu bàyyi ba mu àgg ci ruuxu seytaane nekk seytaane doctrine métempsycose loolu la ñu xalaat nii nga xam ne nag noonu la awliya yi wax ñoom beneen niveau la beneen domaine la geneen anam la bu ñu seetee alfutuhatul makkiya daan gis ne Cheikh Mouhidine Ibn Arabi wax na ni maa ngi wër benn bis ci kaaba gi benn waay nekk sama gannaaw dëgg ci sama armal ma dabaatal ko geesu ko xool ko xam ne kii bokkul ci way dund ñi aji dee la woon ma ne ko dama ne yow nitu fan nga bala ma laa laaj nitu lan nga kañ nga jóge woon adduna mu ne man ñetti junni at ba ma jóge adduna ak léegi mat na ko gis nga roox yi dëgg mën nañuy dellu si ci adduna geneenu dellu si xam ngeen ne am na roox yoo xam ne néew yi dañuy jaamu yàlla ci seen bàmmeel xam ngeen ne rooxu jullit wala mbindeef mu doon moom dana di boy ci suuf si di seeti ay waa këram di seet ay doomam di xam lu fa xew ndax miraas nañ ko ndax fay nañu ay borom yooyu waaye bu amee ñeent fukki guddi dootu mën a jóge ci bàmmeel bi kooku bu ngeen seetee